asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ca Caaroy jidda kaw le mouvement MEP ñu gën ko xam ci émergence de la banlieue amal ab journée pour xeex lii di Sénébar lu jëm ci wàllu xeetu drogue ñu ànd ceeg président boobee monsieur Omar Kane ànd ceeg waa mouvement MEP ñu fas yéene dalal monsieur docteur Cheikh Diop moomee nga xam ni mooy directeur centre Jacques Chirac de Caaroy amal panel boobee nga xam ni xeetu drogue yi nga xam ni mu ngay def ñaawteef ci àdduna bi loolee nag kii di Rose Waladine yabal na délégation bu am solo monsieur Badiane jiite ko ànd ceeg monsieur Fall imam ya délégué de quartier fekk ko def cay ñaan loolee duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yëf jot ruusee ci micro Maxali Kane. léegi dañuy jox ki nga xamante ne moom moo di Omar Kane wala mu Dingel moom mooy initié bi moom ñi muy liggéey doon ñi muy àndal moom aussi. salaamaaleykum. ginnaaw bu ñu jullee si bu ñu sant yàlla julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant mbooloo mi di sant vraiment suñuy invité yi nga xamante ne tey ñëw nañu tey vraiment répondre à l'appel fekkee bis bi nga xamante ne tey kilifa yu fi nekk responsable yu fi nekk en commençant par suñu imam Tidiane Talla vraiment Mathiaw wax na ko sànq moo ko teewal fii lépp li nga xamante ne dañ koy def lu jëm si quartier bi dinañ fa ñëw waxtaan ak moom mu jox ñu si xalaatam ba pare jàppale ñu aussi moom ak ñi mu nekkal si combat bi. parce que même aljuma bi vraiment yaakaar naa ne initiative bu ñu jël muy tey ak suba donc jot na ko wax si vendredi bi passé. voilà donc boo gisee ñëwul rek xëy na seen temps moo leen dul permettre. mais vraiment ñu bëggoon teew leen fii di nuyu aussi la personne morale du quartier muy Alassane muy délégué parce que moom aussi bëggoon na fi teew wax nañ ko programme bi yëpp mais xam naa ne contretemps la am moo tax vraiment newu fi donc di nuyu vraiment suñu grand Omar Sira moom aussi vraiment dafa nekk suñu grand nekk un acteur de développement lépp li nga xamante ne mouvement bi yëkkati na ko vraiment dina si contribuer si alalam dina si contribuer si xalaatam bu rafet parce que yaakaar naa ne ñun ñëpp bokk quartier bi te ñu nekk suñuy aîné vraiment di ñu tette di ñu won yoon bi di nuyu aussi suñu grand nuxum moom aussi jàpp nañ ne nit ku baax la te lépp li nga xamante ne aussi yëkkati nañ ko mu nekk combat koñ bi ñoom kenn du leen si jiitu donc vraiment ñu ngi leen di remercier suñu grand Nourou Sall vraiment moom aussi mënuñu def jotaay yu mel nii te tudduñu ko si remercier wuñ ko si lépp lu ñuy def moom dinañ ñëw ba si moom waxtaan ak moom mu conseil ñu defee leen nii te heure bu ñu ko defee incha allah yàlla bëri nañ ci may ndam. di nuyu aussi son grand frère xam naa ne il devrait être là mais xam naa contretemps muy imam Sall waaw moom aussi projet bi lu ko ñor la. donc waxtaan nañu ak moom mais peut-être temps bi dafa xaw a xat donc buñ ko gisul rek dañuy jàpp ne xëy na dafa may empêchement. di nuyu aussi suñu imam Thiam moom aussi vraiment kilifa la ci quartier bi kuy dox ci l'islam la kuy dox ci développement la moom aussi lépp lu ñuy def dañ ciy waxtaan ak moom ñu xelal ñu parce que nit aussi amoo lu dul ñu la jiitu ci àdduna amoo lu dul ñu la mag donc boo amee ñu mel nii tey tiitar la ba nga xamante ne lépp looy def. dinañ leen ci conseil dinañ ci def ay ñaan te ñun ñu ngi koy gisal suñu bopp. di nuyu aussi vraiment suñu délégué bi nga xamante ne tey mooy délégué kan mu nekk su délégué bu baax gis ngeen ko état de santé am waru ko woon permettre sax muy toog fii mais bu ñu waxtaanee ak moom da ngay xam ne nii ñuy def ñoom ñoo ñu ci jiitu même sànq bu ñuy demee këram di ci waxtaan ak moom vraiment dafa kontaan xamal ni ko malgré état de santé am dafa xaw a fragile mais dina ñëw. pour assister ñun parce que lu ñuy xeex nii ñoom seen combat la yàgg nañ ko xeex bu ñu gisee aussi ñi nga xamante ne ay ndaw lañu ñëw di ko def mënuñ ñu di leen encourager. di nuyu Abdoul Sy bi nga xamante ne aussi moom moo fi teewal imam teewal aussi délégué quartier Minam moom aussi yàgg nañu bokk ay combat politique mu nekk ki nga xamante ne bañkat la lépp li nga xamante ne tey yëkkati nañ ko muy développement. moom aussi vraiment kenn du ko ci jiitu donc ñu ngi koy remercier au passage di nuyu nag aussi délégation bi nga xamante ne tey lu ji njàpp mooy njàpp muy docteur Rose Wardini docteur Rose Wardini buñ demee tey ba ñemee def lu bëri yàlla ak moom la parce que bañ na ko ba
marraine à vie. mouvement bi bu ñu amee initiative créé ko sama kër semaine bu si topp clinique ba lañ dem ak tous les membres du mouvement MEP ñu dem ba foofu def fa benn réunion bu mag mu xelal ñu xamal ne combat bi duñu mus a seetaan parce que moom ça fait 25 ans 30 ans ñu ngi koy séminer ensemble ànd naag moom fu nekk ci Sénégal avec Medizone International ànd nañ fu ne mais ku bëgg développement la te lii bu ma demee tey bay ñu créer mouvement ba nekk ci lu mel nii moo nekk suñu ginnaaw parce que daf may naan Omar développement dafa metti mais bu leen bàyyi docteur da ngeen koy gis souvent muy jéggi ay gaal di dem di sauver ay vie malgré am na teranga am na ay ndombal tànk yoo xamante c'est au niveau international mais wàccee na boppam boo xamante ne chaque jour chaque semaine day sillonner le Sénégal di dem si fi nga xamante ne nit xalaatul sax dem foofu di yóbbu def ay consultation médicale gratuite di tabax ay école di tabax ay dispensaire di jàppale ay néew di doole mu ngi ci éducation bi santé bi mu ngi ci lépp donc mouvement bi bu ñu demee tey ba mu yegg fii yàlla moom la te empêchement moo tax ñëwul mais amul luñ mus a def te tegu fi tànkam mais comprendre nañu calendrier dafa chargé wu moment bi moo tax mu yónnee ñu tey cette belle délégation bi nga xamante ne tey moom jàppee wu ma ko sax nu mu ko mën a expliquer mooy Badiane tey mooy bras droit docteur lépp li nga xamante ne même bu ma demee clinique ba fekk ma fa docteur day naan Omar yow moom lépp li nga xamante ne waxtaane nañ ko fi jàppal ne que docteur balaa muy tëdd dina ko dégg donc mu nekk ki nga xamante ne nit ku baax la mu nekk koo xamante ne yàgg na ak docteur gëm développement nekk un cadre vraiment bëgg aussi la banlieue bëgg aussi le mouvement ànd seeg aussi suñu grand Bassirou Fall mu nekk comme coordinateur au niveau de la banlieue nekkal fi docteur Rose Wardini mu dëkk amu 4 mu nekk suñu grand moom aussi si bii rek lay œuvre développement donc ñëpp ñi nga xamante ne que ce soit mouvement bi mbala ñu nekk ak docteur développement lañ xam donc vraiment loolu laa amoon di leen nuyu di wax ne nag mention spéciale waa mouvement kii MEP mouvement pour l'émergence de la banlieue mouvement bi bu mu juddoog léegi dina mot ñetti at te ñetti at yooyu gaa am nañu ay partenaires yu ñuy jàppale docteur Wardini lu bëri mu ngi koy def buñ demee ba yegg fi yàlla ak moom la mais jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo composé le mouvement heure lu ñuy def buñ leen laajee cotisation duñ hésité lépp lu ñuy def lu soxal développement kenn du leen si jiitu ci côté cotisation ci côté lépp di wax ne nag le meilleur reste à venir ni ngeen góorgóorlu xam ne lu ñu nekk di def koñ bi yëpp ñoo ko bokk donc vraiment bëgg naa met ngeen tàcc seen bopp kontaan nañ ci yéen di nuyu aussi le conférencier mu nekk sama grand ñu yàgg liggéey si yu mel nii muy le doyen Cheikh Diop mu nekk directeur centre Jacques Chirac bu Thiaroye képp ku ko xam pendant 25 ans 30 ans si drogue rek lay xeex moom ak équipe bu mu nekkal mu nekk suñu grand nekk suñu lépp bu demee ba ñu jàpp journée bi dafa ne Omar rédiger une lettre ñu rédiger ko lettre bi bu mu ñëwee buntu yu bëri ubbeeku waxuma la sax pour mouvement bi mais pour banlieue bi yëpp mu siy lu am solo xamal ne pare na pour gunge mouvement bi pare na ñi nga xamante ne tey daf ñu boole ñoom ñu nekk ministère de l'intérieur vraiment moom mu bokk ci comité interministériel bi ñu waxtaan seeg ñoom mooy adjoint an ak ñeneen ba ñu pare tey pour jàppale ñu ci lépp li nga xamante ne yëkkati nañ ko lu jëm ci xeex drogue lu jëm ci développement lu jëm ci lépp dinañ ñu boole ay partenaires dinañ ci jàpp état bi dina ci jàpp parce que lu ñuy def dafa nekk une cause noble donc ñu ngi lay jaajëfal di la remercier grand di wax ne que lu ñu fi boole tey nag xeex pour drogue ñëpp xam nañ ne baaxul parce que li nga xamante ne yow boo koy def doo xàmmee sa yaay doo xàmmee sa pap mun nga dóor sa yaay mun nga dóor sa pap mun nga dóor sa mag mun nga dóor ki nga xamante ne tey moo la mag fopp lu koy waral mooy nit ki nga xamante ne àndul ak xelam drogue dafa nekk li nga xamante ne baaxul c'est nuisible pour la société mu ngi fii sànq ay xale yu ndaw yi nga xamante ne te lu gën a doy waar mooy xale yu koy jëfandiku ay 12 ans 13 ans rukk yi day fees dell benn heure bi boo fi jaaree sa yaram day daw
ngay gis ay xale di ko jëfandikoo xamuñu sax conséquences yu leen ci mën a fekk. donc loolu aussi ñun en tant que mouvement citoyen dafa nekk suñu combat dañ ko mettre en bandoulière di ko xeex lu mu metti metti dinañ assumer suñuy responsabilité di organiser journée yu mel nii sensibiliser ay nit woo ay conférenciers ku mel ne docteur Cheikh Diop ñuy xeex pour que ñu éradiquer le fléau parce que c'est nuisible pour la société baaxul boo gisee xale dafa war a jàng école dafa war a jàng xam-xam mais xale yi léegi dañuy teel a indépendant te benn moment bi aussi parents yi sont responsables parce que mënoo jur sa doom mu am 10 ans nga ne ko mënula ma ko dara donc tu es fautif parents yi boo gisee conférence bi am solo parents yi am nañ ci part de responsabilité mais ndaw yi aussi dañ leen war a conscientiser xamal leen gis nañ ñu bëri ñi nga xamante ne dañ doon jokkoyu mais dañoo dem ba un certain moment bu ñuy wax ak ñoom ñuy dem dañu dem ba changer mais parce que xale bu amee amul ku koy tere amul ku koy dóor amul ku koy yóbbu ci ay centre de rééducation donc xale bu mel noonu surtout ñun au niveau de la banlieue da ngay ñëw en pleine année scolaire nga gis ay xale di errer duñu jàng xam amuñu métier amuñu dara ñu gis ni ku fiy tux par complexe rek ñu commencé jël di tux mbala di utiliser xeetu drogue bu ne nga dem ba da ngay lor sa bopp lor say waajur donc nag c'est un fléau à combattre ñun ñëpp mu nekk suñu combat ñu xam ne société bi ñun ñoo ko bokk parce que société dañ koy defar nit warul ragal lu dul yàlla ak yenente bi lépp li nga xamante ne mu ngi am ay nit di ko def baaxul ci ñoom baaxul ci quartier bi baaxul ci société bi nañ ko dénoncer y a des corps yi nga xam ne ñu ngi foofu pour loolu ñu defar déjà suñu koñ bi nga xam ne ñu dëkk boo gisee am il fut des moments kenn ñami fi woon tux cigarette mais léegi tu vois des personnes yi nga xamante ne sax en général lu ci ëpp dëkkuñu ci quartier bi dañuy ñëw yàq ñu fi nekk ci quartier bi ba pare dem ñooñu bu ñu ñëwee tey déjà mosuñu xam sax luy cigarette seen waajur mosuñu ko xam donc c'est un combat bi nga xamante ne c'est un combat de tous loolu loo xamante ne tey vraiment dañ leen di ñaan quartier bi ñu fi teew kilifa yi vraiment mu yegg fu mu war a yegg ñu xeex drogue parce que sinébar la baaxul ci société baaxul ci ku koy def baaxul ci dara donc vraiment loolu laa amoon lu may wax di wax ne que suba aussi ma anticiper la journée de demain dañu am benn journée de clean day bu mag dañu am benn programme annuel bi nga xamante ne tey éducation mu ngi ci santé mu ngi ci social mu ngi ci lu nekk mu ngi ci li nga xam ne dañ ko tënk journée bi lañ démarré tey drogue bi suba incha allah dañuy attaquer suñu environnement dañ ko menacer dafa dem ba un certain moment tey dafa ancré wu ci ñun saleté te ñëpp xam nañ ne saleté baaxul mouvement bi nag dafa jóg pour xeex loolu beew sa weewu tànk fii la ñuy tàmbalee on est en partenariat avec UCG on est en partenariat avec SONAGED on est en partenariat avec d'autres corps yi nga xamante ne tey mën nañ ñu jàppale ba suñu koñ mu set mu nekk un quartier accueillant un quartier agréable à vivre un quartier bi nga xamante ne képp ku fi ñëw dinañ naw mais foo jaar gis ay ndox yu ñuy tuur foo jaar gis ay mbalit ñuy sànni objectif bi mooy kër gu nekk incha allah fii ak ay weer dinañu à l'aide de certains partenaires dinañ fa dugal poubelle boo xamante ne tey heure bu oto mbalit bi ñëwee xeex nañ ba oto mbalit dina ñëw ba fii ñu jël ramasser lépp yóbbu ko loolu combat mouvement bi combat quartier bi la dañ ciy inviter toute la population parce que notre capitale laay wax est sale très sale même te pour xeex loolu nag il faut que population bi jàppale ñu ci xam ne combat bi day door a commencer donc vraiment di inviter demain ñëpp ñëw muy xale muy mag te aussi lu ñuy fay te doon na suñuy poche dañuy def ay cotisation ku mel ne ay docteur wart nii duñu jàppale ku mel ne man souvent ma génnee dara pour fay waa service d'hygiène ñu ñëw suba incha allah désinfecter yenn mosquée yi nga xamante ne tey xam naa sama xarit jibi dina si ñëwaat suba loolu mooy journée suba bi 4 mosquées ba 5 dañ koy désinfecter woo waa UCG dinañ indi oto indi benn équipe bu takku plus la population ñu jéem a fexe désinfecter jumaa yi service d'hygiène aussi dinañ ñëw aux alentours de 12 heures donc lépp lu ñuy def pour quartier bi la lépp lu ñuy def c'est pour toute la banlieue. journée suba bi aussi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax c'est parce que ñëw. maa ngi fi toog yëpp di commencer sama nuyoo ci imam ak notable yi ak monsieur Cheikh Diop
mi nga xam ne moom mooy directeur u centre Jacques Chirac mais j'aimerais bien bala may commencer wax ma présenter Bassirou Fall mi nga xam ne nii mooy coordonnateur Rose Wardini au niveau de la banlieue moo toog nii je vais parler au nom de Rose Wardini jotaay bi nag ni ma ko gisee jigéen ñi ñoo ci ëpp macha allah te yàlla dafa def dañuy ànd ak Rose Wardini fu nekk ci Sénégal mais fépp fu ñu dem bu leen di sensibilisation contre le cancer du col de l'utérus et le cancer du sein jigéen ñi ñoo ci ëpp bu dee ci liggéey jigéen ñi macha allah ñooy gën a taxaw bu dee ci waxtaan conférence ak lu mën a doon gis nañ présence jigéen ñi présence bàjjenu gox yi vraiment maa ngi leen di féliciter ci turu Rose Wardini ak turu fondation yam bi nga xam ne nii alors moom la ñu wax ko woowee Sénégal ak Afrique ak àdduna ñu Médicine International bi nga xam ne ni Omar mi xam na ko bu baax parce que yàgg na ak Rose Wardini ba mujj nekk doomam Omar Rose Wardini mi ngi lay féliciter di la gërëm sa taxawaay ndax yéen ñëpp xale yi doon ànd ak moom di ànd ak moom sax ba léegi moo leen nàmpatal ci social tey œuvre yi ngay def ci sa gox satisfaction la pour moom satisfaction la pour Médicine satisfaction la pour sa gox ak Sénégal yëpp bu nekk bu ku nekk doon def nii ci sa gox bu yàggee développement am li ma ci teg mooy mbiru drogue dafa doy waar ndax drogue mi ngi bëgg a yàq àdduna jamono yi ñuy toll sax dafa am beneen drogue bu feeñ bu bon boo xam ne nii Amérique les pays développés la mënuñu ci dara ndax nit ki day dem ba dootu mën a def sax benn geste zumbi lay nekk boo xam ne nii waaw munul mu du mën a bouger du mën a dara boppam te drogue dafa mën a créer drame ci famille surtout jigéen ñi jigéen ñi ñoo gën a sonn ci drogue parce que su ko seen doom di laal day dem ba mujj gi ñoom seen bopp dañuy stress am na ay mères de famille yu bëri feebar bi leen dal wala sax seen génn àdduna ci seen doom buy drogue leen jóge ndax dañuy dem ba mujj gi alors ni ñuy dundee ak moom daf leen di stressé ba yóbbu leen à un niveau boo xam ne nii alors kenn dootu leen mën a sax rattraper ndax boo demee ba nga xam ne sa doom sa xel dalatul ci moom su génnee guddi doo nelaw fekk ñëwul léeg-léeg mu ñëw 6 heures du matin léeg-léeg mu ñëw 7 heures du matin nga daal di jóg jël sa pañe dem marché ñëw togg añ bu guddee yaa ngi xelaat wala muy xeex ci biir famille bi wala leneen alors stabilité dootul am ci famille boobu waxuma la nag ni ngay gisee sa doom muy dégradé wu physique am di kii te yaay dafa xam doomam mu gis ne kii kat du ngi yàqu ci loxoom loolu drame la lu metti la te jigéen ñi ñoo koy dund la le plus souvent ñoo koy dund ci seen yaram ñoo koy dund ci seen xol ñoo koy dund ci seen xalaat ñoo koy dund ci seen lépp kon yéen ni ngeen présenté nii tey ci conférence bi nga xam ne ni un spécialiste moo koy def centre Jacques Chirac am na 30 ans ça veut dire que fléau bi yàgg na fii depuis 30 ans alors ça veut dire que fléau science bi mu yàgg a def ak ni mu koy defee te du am benn réserve maanaam ñun ñu ko approché xam nañ ne Rose Wardini musul gàntu soxla boo xam ne ni dafa jëm ci doomu aadama mu nekk njëriñam mu kii mu gëmu ci bëgg lu mu métti métti daf koy yenn waaw
di gaaw ko jóg moom ba loolu sotti ñu jublu ci leneen donc nit la koo xam ne nii fu nekk am na fa raaya am na fa distinction ndax jëfam ba bu mujj ñu ko am ci lutte universelle du bien public nga xam ne ni mooy raaya bi gën a mag ñuy def social ci àdduna ñoo ngi ko jox 2023 bii au Sénat français mu nekk mbégte bu rëy di nekk ndam lu rëy ci Sénégal mu ngi mel ni Sénégal mu gagné coupe du monde parce que loolu universel mooy loo xam ne dafa wër àdduna këpp alors ñu yëkkati ko jox ko benn sénégalaise muy Rose Wardini te loolu kooku itam jigéen la comme yéen donc vraiment Omar yàgg sa ak waa MEB yëpp Rose ñu leen di félicité ak Bas ñi nga xam ne nii moom fi nekkal Rose au niveau de la banlieue ngeen di coordonné ak moom di wax ak moom di ko yëgal li nga xam ne nii moom moo xew moom c'est un homme très dévoué dans le social pour mën a rendre service comme ça moom itam ñu participer ci seen activité puis en relation avec Rose Wardini avec la fondation mu mun a gën a gaaw gën a mën a dox kon maa ngi leen di gërëm man Ousmane Badiane laa tudd maa ngi leen di gërëm di leen sant vraiment di wax vraiment di leen encouragé di turu Rose Wardini turu association ya di leen wax bon courage jërë ngeen jëf. di nuyu aussi ñi fi teew ñëpp te jigéen ñi ëpp ci di leen sargal. Sida xam ngeen ñaata moo ci am doomu jàngoro Sida 9,4% daanaka téeméer boo gis am na 10 yi am nañ ci doomu jàngoro Sida te noonu ñi nga xam ne moom la ñuy consommer drogue bi moo tax parce que piqûre yooyu ñu utiliser dañ koy bokk en réalité da ngay jam jox sa morom mu jam jox sa morom mu jam jox keneen mu jam et puis voilà kenn ci ñoom bu amee doomu jàngoro Sida rek dafay taw ci ñëpp parce que loolu effet de contamination partielle loolu moo tax Sénégal presque doomu jàngoro Sida yi bari bi trop ay population générale bi ay 1, nangam la léegi sax dem na ba 0,7% mais groupe yooyu dem nañ ba 9,4% presque 10% des consommateurs de drogue injectables ont été infectés au VIH fii 2011 la en 2015 ñu tabax CEPIAT boo demee hôpital Fann am na benn service bu fa nekk mais loolu moo tax ñu tabax ko fa CEPIAT la tudd centre de prise en charge intégré des addictions de Dakar man nii léeg-léeg ma dem fa am na liggéey ma koy def ay médecins addictologues ñoo fa nekk di ko def parce que ñooñu am doomu jàngoro Sida te nga xam ne drogue moo leen ko jox foofu lañ leen di jëlee en charge te tey ñu ngi def ay stratégie pour que effectivement ñu bàyyi forme de consommation bu nga xam ne moo leen di jox doomu jàngoro bref pour wax ne kii jëfandikoo drogue wér problème biir bu yaram mën na ko am mën na am cancer mën na am effectivement doomu jàngoro Sida mën na am hépatite mën na am tuberculose mais mën na am feebaru xel aussi mën na am feebaru xel mën na am feebaru xel mën nga am un problème de santé mentale boo demee dans les services psychiatriques fii hôpital Thiaroye wala bu Fann mais daanaka boo xoolee ñi fay ñëw seen xel dem ñu leen di faj nga ci ëpp drogue wala sàngara moo leen fa yóbbu moo leen dugal ci situation boobu am na nag ñu feebaru xel dal mosuñu tux mosuñu laal lépp lu xeetu drogue leneen moo leen ko teg mais bëri na ñi ëpp ci ñoom encore une fois drogue yi ñuy jëfandikoo moo leen di yóbbu ñu am koy feebaru xel développer ay névrose développer ay psychose dem ba nga xam ne véritablement dañu nekk dans un état de décompensation mentale am ay crise aiguë ñu yóbbu leen et puis am na xeet drogue yi nga xam ne boo koy jëfandikoo boo ko ñàkkee mais yow dootoo nekk nit da ngay dugg dans un état de manque nit ki noo mënti def pour am ko da nga ko wut jaral na la sàcc jaral na la lekk jaral na la def lu kenn xamul gars yi muy dal sax ñu ci ëpp ci ñoom daanaka duñu am dara bu ñu amee montre dañ koy tekki jaay bu ñu amee ceinture bu rafet dañ koy tekki jaay bu ñu amee mbubb dañ koy jaay bu ñu amee téléphone dañ koy jaay parce que mbir yi mooy toll fu nga xam ne yow boo ko jëlul doo stable doo nekk nit boo demee ba nga xam ne yaa ngi dans la dépendance mbir yi jàpp na la ba lan nga ci mais sa àdduna bi yëpp ci loolu lay tourner yow saa yoo xëyee nit ñi ngi uti leneen
mais yow saa yooyu yow sa xel mu ngi liggéey ci nooy amee dose boo consommé pour mën a continuer di dund. Parce que tant que consommé wuloo doo am stabilité doo nekk comme ni ñu koy waxee da ngay dugg ci li ñuy wax siik boo déggee ñu ne dama siik ci ñoom dañ koy wax mooy dama manqué dose loolu moom ma jàpp ba sama yaram dee aw ma lu may def il faut que ma consommer pour nekkaat nit ku normal et loolu bu leen dalee généralement seen jëf la ñuy njëkk a jaay buñ ko amul waaw kuñ gis ñaan la leb la sàcc sa yëf jël sa mag bëri na ñoo xam ne seeni sœur lu mu teg ci woor nga jël yóbbu sa yaay lu mu teg nga jël yóbbu ak leneen ak leneen créer ay violence au niveau familial li Badiane wax au début ce qui s'est passé je pense c'est Imam qui le disait aux États-Unis gis nañ ko à Columbus gis nañ benn xale Saint-Louis fii lañ originaire dem installé aux États-Unis booy bi barki démb dafa taal seen kër moom mu dee ci yaay ji dee ci papa ji dee ci mais mu nekk drame boo xam ne effectivement xale bi il consomme de la drogue moo ko dugal ci situation yu mel noonu donc nit ki ci boppam mooy njëkk am problème wér-gu-yaram et yemul ci problème wér-gu-yaram kese da ngay am problème da ngay nekk en conflit avec la loi da ngay def lu ñu tere buñ la jàppee dañ lay tëj kaso loolu nekk beneen problème yaa ngi jël produit boo xam ne bés boo ci defee accident def accident mooy nga def overdose nga jël lu ëpp par rapport ak li sa yaram atteint da ngay dee sur place boo defee overdose jël lu ëpp mais arrêt cardiaque ngay am immédiatement dee am na ay produits yoo xam ne moo leen di sauver mais loolu bari Subutex de tudd fii amu fi daanaka te yooyu bu la dalee boo amee overdose dans les 5 minutes qui suivent bu fekkee yow fajuñu la joxuñ la produit boobu doo sauver da ngay dee maanaam fii Pikine Guédiawaye moom ku fi def overdose bala ngay àgg fan dee parce que 5 minutes moom da koy ëpp donc yooyu ay situation yoo xam ne moo leen dal et puis nag yemul foofu drogue du yow rek yow ci sa bopp rek sa wér-gu-yaram rek la yàq non dafay yàq aussi une situation familiale kër gu mu nekk mais lu bari dafay yàqu man xam naa ci dara fi may liggéey dama fay dalal ay nit yoo xam ne dañu andi seen doom boo xam ne dafa am ay problème drogue ñëw dañuy wax ne dimbali nañ ñu parce que kii suñu doom la daf koy jëfandikoo dañ ba ngeen jàppale ñu bàyyi Badiane laa di li ci ëpp ay jigéen la ñuy doon raar ngay gis góor gu ñëw ñi ci ëpp ay jigéen la ñuy doon ñooy andi seen i doom man sama bureau dama ne la jigéen ñi dañuy wax bay jooy dañuy jooy da ngay gis koo xam ne day wax man lan laa def yàlla mu jox ma doom bi mel pourtant kii ba mu juddoo lii def naa ko def naa lii def naa lii defal nañ ko lii defal nañ ko lii xamul xale bi fan la jaar ba dugg ci lu mel ni c'est un grand problème dafay andi malaise au niveau de la famille drogue parce que nit kuy jëfandikoo drogue ñaari mbir daf lay dal nit ñi duñ la ñeme nit ñi duñ la wóolu ça crée la peur la drogue boo koy jëfandikoo nit ñi duñ la ñeme même xale bu koy jëfandikoo sax mag du ko ñeme parce que kuy soppeeku la nit bu fekkee da ngay soppeeku kenn du la ñeme nit bu fekkee da ngay soppeeku kenn du la wóolu kuy jëfandikoo drogue duñ la ñeme duñ la wóolu lu réer ci kër gi seen xel ci yow lañ njëkk a def kenn du nangu ak wéet ak yow ba yenn heure yi parce que ñu wax kii boo nee wóor ne moom dara mën na ko dikkal mu dal sa kaw et loolu c'est des cas qu'on a vu gis nañ ñoo xam ne dañu dal seen papa dal seen i yaay dal seen i rak gaañ leen fii rek jàpp ñun fii lañ nekk jàmm ngeen si kàmbaaw bi am lu xale bu fi rey papaam fii rendi égorgé rendi ak paaka fii à cause de la drogue parce que dem na mandi ñëw par yi wax ko lu ko naqari mu dal ci kaw rendi ko loolu yàggul ni fii jàmm ngeen si kàmbaaw c'est un événement qu'on a vécu fii gisuñ fi koo xam ne dafa ñëw dal ci yaayam ne day seeg yaay parce que am na xeet drogue yoo xam ne boo ko jëlee effectivement daf lay xirtal ci biir sëy ak jigéen tout de suite là koo gis rek yow mën ngaa dal ci kaw xamee woo yaay xamee woo bàjjen xamee woo rakk xamee woo ma gis nañ ko ba tey ñii siif seen i yaay ñii di siif seen i rakk seen i mag parce que effectivement loolu problème la au niveau des familles dafay créer violence au niveau des familles dafay créer insécurité et dafay ruiner des familles parce que waa kër gi mais dañuy dépenser ba sonn
dañuy jël xale bi di ko yóbbu ci ay sëriñ di ko yóbbu ci ay hôpital di ci def seen xaalis man gis naa kër bu nga xam ne daanaka duñu lekk ndax lañu war a lekkee dañ koy faje xale boo waxee ñu ne non kii li mu nekk ni ci génn rek ñun bu ñuy takk suñu biir yàlla baax na mais kii moom lu mu laaj danañ ko def yaay ji day jaay alalam paa bi day jaay alalam mais c'est extraordinaire am na ñoo xam ne mënuñu supporter loolu je vous dis am na benn cadre de la Sonatel laa wax benn cadre bu fa nekk doomam dama ko doon jël en charge xale bi man mosuma ko gis d'ailleurs téléphone rek laay wax ak moom rakkam laa doon gis moo andi xale bi ci ñun waa ji Maristes fii la dëkk Maristes la dëkk mais benn suba teel may xëy daf ma woo 8 heures xam nga kooku loolu daf ko fanaanoo 8 heures mu woo waaw Diop na nga def waaw waa yaa ngi ci liggéey maa ngi ko maa ngi nii àgguma sama bureau mu ne ma non dafa la bëggoon wax lenn ma ne ko lan mu ne ma daal démb si guddi waxtaan ak sama soxna mais liñ jàpp mooy dañuy jaay kër gi dem tuxu feneen ma ne ko non sëñ bi loolu ëpp na mu ne non loolu la ñuy def ma ne ko non affaire bi àggul foofu mu ne non sama doom bi ni may def ci koñ bi man mënatuma dëkk ci koñ bi damay jaay kër gi fu ma dëkk feneen baax na mais koñ bi mars moom mënatuma fee dëkk mu ne ma xam nga xale bi lu mu def démb dafa ñëw 4 heures du matin mais di fëgg buntu kër gi benn fëgg boo xam ne cité bi yëpp a yeewu mu ne bi ñu ubbee gis ko ci biti ni mu mel mais c'est extraordinaire yàq na boppam mais mel noo xam ne man fii mënatuma fee dëkk mu ne ma man dematuma jàkka dematuma dëj dematuma ngénte damay daw ni mu ne su ma xëyee taal sama oto di dem sama voisin yi ku ma dajal da nga waa mais diw waa mais mu yël rek xale yi de moom yàlla nattu moo la ci nattu waaye nangam waaye nee na lu yooyu mooy wax noonu mënatuma ko supporter mënatuma ko supporter damay jaay sama kër dem dëkk feneen parce que fii mënatuma fi dëkk pour wane ne drogue dana yóbbu foofu ay waajur te nag koñ bu yow koñ bi boo fi dëkkee sa doom am na mu mel mais waa koñ bi dañuy moytu sa kër moytu leen dem kër bajaan kat parce que bajaan doomam day jëfandikoo mbir kenn bëggul sa doom jege ko danga naan da koy wàlli jikko wala dana ko dugal ci mbir yi donc la famille dañ koy stigmatiser famille bu ñuy daw la famille bu ñuy moytu la lu waajur yi baax fekk seen doom noonu la mel kër ga moom kenn du fa sawar donc loolu c'est un problème dans les familles c'est un problème dans nos écoles man du ma leen tuddal mais écoles yi may sollicité may dem foofu di sensibiliser mais bari na à Dakar bari na parce que ñoom ay écoles privées yu mag la dañ ma wax da ngeen di ñëw ñu ut génn xale yi ngeen wax ak ñoom parce que école bi dañ fi gis ay cas de consommation xale yi dañ fiy naan sangara dañ fiy tux yamba dañ fiy tux pëf xam ngeen pëf boo ko gën a garaaw mooy bu ndaw bi. mooy cigarette électronique yu gàtt yooyu. bu ndaw bi mooy bu ndaw bi. pib yooyu li ci ëpp GP yi yëf GP ñoo ko fiy dugal ñu ci ëpp mais dañ koy jaay aussi ci espace yi grand espace yi boo demee ñu jaay la ko 15000 francs xale yi dañuy lijjanti ba am 15000 man gis naa école bu nga xam ne xale yi dañ leen di jox seen paas ak seen ndekki ñu dajale ko ba mu mat 15000 ngeen jënd pëf di ko tux. chargé rek comme téléphone. yaa compris te tey am na ay techniques yu bees yoo xam ne loolu tax ñi war a xale il faut ngeen def très attention. mais mën nga ñu wax ci pëf yi danger yi ci nekk. mais bari na parce que pëf ci boppam dafa am principe actif xam nga cigarette nicotine moom lañ ko defee ak yeneen te du nicotine kese ak goudron ak yeneen mais yooyu yëpp mu ngi ci pëf mais dafa am substance yi nga xam ne moom la ñuy am ci cannabis mu ngi ci pëf yi. principe actif bi am ci yamba dañ ko ciy dugal donc ku koy jëfandikoo mën nga am dépendance et li lay dal boo duxee yamba mën na la dal bu yàggee bu fekkee na ngay dux pëf te du pëf kese ak shisha bi shisha bi nga xam ne xale jigéen ñi moom lañ gën a faral di tux boo demee ci yenn restaurant yi yenn boîte de nuit yi da ngay gis ñu def ay installation ku ñëw di consommer d'ailleurs jël nañ ci ay mesures police depuis quelque temps ñu ngi dugg ci yenn restaurant yi di ramasser pub yi gars yi di teg noonu réew mi bu nekkee ci ay coono ndaw ñi fi nekk nasa mais réew mi ci nii rek lay mel donc dafay am solo
véritablement ñuy def ay activités de prévention parce que xeex drogue nag prévention moo ci ëpp solo jàpp di tëj fajulu ko wax naa ko loolu baax na ci ñi nga xam ne ñu ngi jaay di trafiquer parce que kooku ñi ci ëpp ñu koy def sax seen ñoom duñ ko def seen doom du ko def seen mbokk du ko def dañ koy moytu dañ koy jël di ko jaay ñeneen doomu ñeneen ñu koy jëfandikoo parce que ñoom xaalis bi moo leen ci intéressé parce que ñu ci am xaalis yu bëree bëri parce que trafic drogue c'est comme ça yow mën nga tëdd sa kër di nelaw 15 jours xëy def benn jaay am ci ay millions loolu moo ci dugal nit ñi encore une fois nañuy yee askan wi nañuy wax ak xale yi parents yi dañu jël seen responsabilité di wax ak seen i xale di leen c'est important nañuy wax ak xale yi di communiquer ak ñoom buñ gisee ñenn ñoo xam ne ci ñoom mbir yi jàpp na leen nañ leen yóbbu fa nga xam ne man yaakaar na ne buñ fa demee mën na leen ci génne man fi may liggéeyee dañ koy def centre Jacques Chirac fii ñu bëri xam nañ ko ñoo taxaloo ak police Thiaroye ku fa ñëw waxuma ne ku fa ñëw rek ñu bàyyi sa ñu lijjanti ba nga bàyyi non mais dinañ ci góorgóorlu ba ñu bëri ñu fa ñëw xëy na tey ñu bëri bàyyi nañ parce que ñun ñoo ci taxaw on collabore avec des médecins spécialisés ay additologue la ñu dañ leen di faj dañ leen di véritablement toppatoo ba ñu mën a arrêté ci nekkoon génn ci parce que affaire yi loolu la rek bëri nañu ci nekk dañ ciy bëgg a génn sax mais duñ xam fu ñu jaar amul ko leen jàppale nañ moytu di leen bedd yi dañ leen jàppale loolu mën nañ ci génn mais encore une fois dañuy def prévention bu baax a baax Omar ñu ngi lay gërëm di la sant yow ak sa mouvement bi je pense que waxtaan bi waxtaan bu am solo la li mu guddi la man sànq ba léegi maa ngi sama waa kër li ma woo mais xëy na dañ ko gën a yaatal wax naa ko Omar bu mbir yi passé danañ dem ministère xool naka la ñuy gën a jàppee ci mbir yi parce que chaque année dafa am semaine nationale de lutte contre la drogue chaque année dañ koy organiser bii di ñëw 2026 bu ñu koy organiser je pense que avec seen mouvement bi mën nañu def lu bëree bëri d'ailleurs bii passé gis t-shirt yi ngeen gisal yi ci semaine bii passé lañ ko defoon yi dafa des rek mais chaque année dañ koy organiser c'est au mois de juin tous les ans c'est du 19 au 26 juin lañ koy organiser d'ailleurs centre Jacques Chirac bi moo accueilli cérémonie bi ministre yi fii la ñëwoon donc yu mel noonu dañ ci gën a échanger pour que bu ñëwatee ngeen mën ci taxaw parce que dañ koy def ak ay organisation à Dakar et pas au niveau national et puis même bu weesoo loolu am na lu bari loo xam ne war nañ ko mën a liggéey et encore même avec madame Rose Wardini sa fondation war nañu mën a jokkoo véritablement di impliqué wu di bokk ci yu bari ñuy def xam naa famille parce que man Kaolack laa juddoo famille war ñu ne Kaolack xam nañ leen bu baax donc ñoom foofu la ñu origine foofu mooy seen origine donc mais danañ mës a gisee comme ni ma ko waxee du ñàkk ñu am ay collaboration donc encore une fois yéen ñi fi teew ñu ngi leen di gërëm leen sant parce que gis nañ teewaay bi gis nañu teewlu bi aussi et gis nañ leen jox kenn waxtaan bi importance moo tax ngeen teew fi ba heure bi parce que lii ñuy waxtaanee maa ngi koy wax mu naan suñu koñ ma ne ko non du seen koñ kese koñ yëpp la lii am fii moo wala feneen sax la raw c'est un problème national c'est un problème même mondial le phénomène de la drogue là mais initiative yu mel nii moo ko fiy jëlee initiative yu mel nii moo ko fiy jëlee dañu def prévention parce que mooy li ëpp solo encore une fois merci foofu lañ bëggoon yemale wax bi comme ni ma ko waxee nag xëy na buñ gaamoon temps dañu gën a xóotal mais mu ngi guddi dañ koy yemale foofu delloo kàddu gi jibi donc mais ñu ngi fi ba ci kanam bu fekkee am na ay laaj aussi mën nañ ci tontu jërëjëf. di nuyu délégation 14 Wardini tamit si taxawaay bi ñoom tamit vraiment puisque Rose Wardini moom Omar moo tax ñu xam ko ñun mooy suñu marraine ñun tamit te Omar moo ñu booleeg moom ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax. man maa ngi tudd Mariama Baro bokk ci benn label bu ñuy wax Wilprod tamit li tax ñu xamante ak Omar nii dafa fekk ni ñun ñaar ñu dañoo bokk li ñuy xeex ci suñu gox yi ñu dëkk. Wilprod dafa nekk benn label boo xamante ni dafay yëngu tout ce qui est développement culturel ci loolu la ñu nekk di yëngu di ci œuvre depuis yàgg na di organiser ay festival di organiser ay formation pour les jeunes ak femmes yi chaque année ñu koy def wax dëgg yàlla
di ñaan mu gën a jëm ci kanam ren jii Tata Rose Wardini moom lañ def suñu marraine mu jàpp ci loolu wax dëgg yàlla ñu koy remercier di leen ko feddaliwaat mais damay kontaan ci waxtaan bi ma fi dégg tey monsieur Diop def ko maa ngi lay remercier bu baax ci li nga fi jot a développé wax dëgg yàlla am na solo trop puisque ñun fii lañ dëkk si Djiddah Thiaroye Kaw ku ne Djiddah wax liñ fi waxtaanee yëpp dafay am wax dëgg yàlla doom yi suñuy doom lañ ñoo leen jur ci kër yi lañ dëkk mais dafa di lii tey Omar def ñi ko ñemee def moo bareetul parce que ñun benn duñu dénoncé kenn du wax bu njëkk man bi may gën a nekk xale ñeme woo woon def dara te sa moromu yaay gis la te corrigé wu la instant bii nag malchance bi suñu doom yi am mooy ñun ñii seen yaay dañoo jàpp ni dañoo bëgg doom or que bëgguñu doom dañoo bañ doom parce que doom soo ko bëggee danga koy yar doom soo ko bëggee danga koy nijaayale ci koñ bi bàyyale ko ci koñ bi tantaalale ko ci koñ bi ñëpp di corriger bu njëkk loolu moo amoon mais léegi kenn corriger tul koo tudd doomam mu ne daf ko bañ sama doom ji ne ni ñu ko bañee ci kër gi bu sa fekkër ga ne xam nga toujours yaay mooy mujjee seetlu doomam puisque da koy bëgg ba mu ëpp léegi yow sa xarit mooy ñëw ni la wala sa peccor bi ci kër gi ah waaye yow diw seetlu nga sa doom ji temps yi soppeeku na de yii dootoo am jàmm danga naan dañ ko liggéey ba muy sotti moo ci jóg da koo liggéey nangam ñun jigéen ñi nañu delloo si war suñu xel bu baax a baax lii xew ci suñu kër yi ñoo ko gën a xam nga lu tax papa yi di croiser les bras di seetaan puisque yaay yi ñooy nëppal doom nañ ko nangu ñun ñii ñëpp xam nañ ni mu demee ñun ñooy nëppal xale yi te loolu gis nga tey nga bàyyi xale bi mu jooy yu métti moo gën ëllëg ngay jooy yow mii jooy xale moo gën jooy mag tey li dal sa mbokk policier boobu mu dem ba xajatul si koñ ñu bëri dañuy dund la même chose ñu bëree am na ñoo xamante ne dara taxul ñu toxu loolu rek a tax ñu génn koñ gàddaay dem feneen ndax xëy na bu ñu demee feneen dund leneen mais mënoo juddoo si koñ yaroo si koñ màggee si koñ nga am fa njaboot gi teg la gàcce boo musul dund ci àdduna kenn bëggul loolu ñun jigéen ñi ñoo war a delloo si waat suñu xel bu baax a baax lii ñuy waxaluñu ko góor ñi de mosoo dégg fii xale bu bon ñu ne papaam yaayam rek la ñuy tudd yëf yi nag fayda la ak fulla yéen a ko war a fajal seen bopp man ket duma la jur ba pare nga yaakaar ma di ma yàq li ma bëgg ci ngay dox wala nga xam noo def gis nga ci xale ba muy nekk xale ngay def loolu ci sa doom amul góor la amul jigéen la mais ñun léegi ñun ñëpp dañoo taxaw di seetaan xale yi jiital leen ñuy def lu leen neex yëf yi nañ ko laal te ñeme ko wax ko nii la demee jigéen ñi ñoo seetaan ñooy nëbbal xale yi. Rose Wardini bi comme dafay des ci Omar ak le secrétaire général je crois que fii moom bu leen neexoon dogal ko léegi par le canal de Badiane bu ko dogalee léegi suba da ngeen di gisee bu fekkee mi ngi fi di rafetlu initiative boobu nga jël parce que li mu ko defee fii laa ko bëggee man koñ bee ma dëkk ak keneen ndax fii tey bu virus bi jógee sama koñ lay jëm non buñ ko mënul def fii ñeen sama koñ ëllëg ñu dem beneen koñ léegi nag man dama foogoon nii mooy li nga wax rek soxna si léegi Omar li mu def nii tey jii responsabilité dëgg la il faut nga am fit il faut nga doon koo xam ne ku dëgg pour def ko doo fi ne di raay kenn ndax tey jii fa ma ne ku ci nekk am na foo ne tey nga def lu mel nii tey ennemi gars yi ngay def waaye au lieu nga doon seen kii mais ennemi ngay ne c'est dommage te duñ comprendre waaw kër yi nag li fi ne ñun ñëpp xam nañ ko lu baax ñu ne baay ji lu baax lu bon ñu ne ndey ji donc yéen ñiy jigéen yéenay jóg ci loolu man ne dama ne woon est-ce que jotaay yi duñ ko def kon ay parce que nit ki bu fekkee da nga koy fekk ci dara la jeunesse laa tey football rek la ñu bëgg on organise des matchs de football suivi de débat pourquoi pas fekk leen balaa ñuy joxe coupe bi ku ci mel ni monsieur Diop jël wax ku ci nekk di nga dégg wala làmb wala ñoo xam lu mu mënta doon en tout cas ay proportion lay joxe rek parce que boo rek gën a yaatu nit ki ci li mu gën a bëgg bu ci ko koy fekkee yedd ko ci un match de football tournoi ñu ñëw final ba jot ñëpp toog ñu d'abord balaa ñuy joxe dara monsieur Diop toog ak délégation ñu waxtaan ci n'est-ce pas parce que li warul doon rek Dakar rek sax ci dafa war a général dañ ko war a yóbbu dans les régions yóbbu ko fépp loolu daf collaboration bi nga wax monsieur Diop dafa war a mën a ne parce que on est en mois de décembre bi ñuy dugg nii da am na yu bëri yuy xew ci bu ñu sañoon am naa sa disponibilité foofu am naa yow ak secrétaire général bu ngeen cee waxtaan ak Omar parce que lii moom koñ bu ñuy dem ñu ànd ak yow
pour mën a sensibiliser la jeunesse là c'est important parce que man tey jii wax dëgg yàlla dama kontaan dama bëgg ndax lii moom xeex ko mooy xeexal l'islam xeexal lépp non luy jaamu yàlla la lii mooy social dëgg na lii mooy social dëgg ndax ki lay defal sa avenir loolu mënoo am lu ko raw lu di la jox ngay lekk nga naan indil lu mais lii mooy base bi ndax ñu bëri tey ñu ngi dem kër da ngay gis koo xam ne ñu jékki-jékki doo xam sa doom la comme ni nga ko waxee soxna si dañ ko liggéey dafa jàng ba dof yooyu yëpp lañ fi wax te daa ko ñu jàng ke jàng ba dafa amul fenn dañuy dem université nekk fenn di àndandoo wala fenn rek toog ci xeer yi di tux jékki-jékki di waxtu ñëw sa kër naan sama doom ñi dafa jàng ba dof yooyu ñoo fi bëri c'est ça sama doom ñu def nii un jour nga ñëw fekk mu taxaw saaga la nga ne dof na parce que jàng mi la fekk c'est pas vrai fa ñuy ne fréquentation bi mooy tax di ñaan yàlla daal Omar di nga ñaanal ñu fi nekk yëpp yàlla def ci yoom jàmm guddal seen i fan parce que vraiment lii moom di ñaanal tamit monsieur Diop mu yàgg fi loolu parce que man am na lu bëree bëri xaw ma ko woon sax ci xeetu kii waaye maa ngi koy xam waaw wax dëgg yàlla ni nga ko waxee di ko décortiquer ko nii loolu dañuy def bon yow nga waxee ko feneen nit ñi di xam ñu xam ne seen doom yi li ñu consommé du lii rek mën nañ laal leneen te loolu moo gën a sensible moo gën a grave ci drogue waaw loolu daal laa ne woon naa ko ci dolli di gërëm ñëpp nag di wax ne vraiment toogaay bi yàgg na surtout jigéen ñi di leen ñaanal yéen ñëpp ku ci nekk daal fa nga ne yàlla fa yàlla def jàmm ZTV 72, le Sénégal en image.